أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne mbiram mooy di séddoo ak yéen yenn ci xam-xami alquran ak i secret yi nga xam ne képp ku ci moyu te di ko jëriñoo yàlla dana def sa jàmm ak sa jàmm yaram tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne moom mooy noob bu am solo nga xam ne noob la boo xam ne ngir ñi nga xam ne dañuy bëgg doomu aadama te mënuñ cee jot moo ko waral ñu ngi leen di fàttali rek ne noob bi comme ni ngeen ko gisee nii basam mooy Muhammad ngeen gis ko nii ñu ngi ko bind ci miim adem dellu miim deel ñu ngi ko defee ñaari miim adem dellu miim deel waaye gis ngeen miim bu njëkk bi dañ koy tëj waaye miimu ñaareel bi ci ñaari Muhammad yépp dañ koo tijj bu ngeen ko bindee nii nag mu mel ba noppi incha allahu fekkee yow mi nga xam ne bëgg nga nit te mënoo see jot wala nga bëgg koo xam ne bëggoo mu xool keneen wala nga bëgg koo xam ne dangaa bëgg mu bëgg la yow kenn kese da ngay jël ni mu mel nii nga bindeeku ni mu mel yow mi nga xam ne yow yaa bëgg sa tur ngay def ci kaw miim bu njëkk bi def sa tur ci kawaat ci miim ñaareel bi gannaaw loolu ki nga xam ne moom nga bëgg moom ngay def ci suuf ci miimi ñaareel bi mooy miim biñ tijji foofu lay seen ñaari tur yi di nekk waaye yow mi nga xam ne yaa bëgg nag yaay nekk ci kaw waaye miim bu njëkk bi ngay gis nii moom yow mi bëgg rek la fay sa tur di nekk nga xam ne buy jiital di am buy yilif di am yow yaa ko yilif waaye du ki nga bëgg moo lay yilif soo bindee loolu itam nga demaat ci miimu ñaareel bi nga defaat sa tur ci miim bu njëkk bi miim bi nga xam ne moo ci topp nga bind sa tur ci kaw bind turam ci suuf gannaaw boo defee loolu ba noppi nga ñëw ci suuf kayit bi fii nga bind def fa salaatu ala nabi nga def fa salaatu ala nabi bi nga xam ne moom ngay faral di jàng boo ko mënut nga def salaatu ala nabi bi nga xam ne moom nga mën salaatu ala nabi yi nag bëri na nekkul benn nga def ko foofu moom ngay tëjee li nga xam ne moom mooy xaatim bi ci suuf soo noppee ci loolu incha allahu da ngay jël kayit bi nga lem ko lem bi nag dafa am niñ koy lemee doo lem Muhammad yi da ngay bàyyi espace ci diggante ñaari Muhammad yi espace boobu moom ngay njëkk a lem bàyyi ko noonu maanaam ci digg bi ci guddaay bi rek ngay lem waaye bul ko lemat nga ut loo xam ne lu diis la nga teg ko ci kaw fooy bi nu mel noonu incha allahu bu neexee yàlla fekkee bëgg rek moo la tax a jot ci moom incha allahu da nga jot ci moom te kenn du ci ma dara ñi ngi nuyu di sant itam di gërëm di wax ne yàlla na yàlla def jàmm Sénégal def ko ci àddina bi yëpp ñi feebar yàlla na yàlla yëkkat si leen ñi nekk ci prison yàlla na leen yàlla yëkkat génnee ci jàmm ñi ngi sant bu baax ñi ngi gërëm yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci àddina bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne mbiram mooy di séddoo ak yéen yenn ci xam-xami alquran ak i secret yi nga xam ne képp ku ci moyu te di ko jëriñoo yàlla dana def sa jàmm ak sa jàmm yaram tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne moom mooy noob bu am solo nga xam ne noob la boo xam ne ngir ñi nga xam ne dañuy bëgg doomu aadama te mënuñ cee jot moo ko waral ñu ngi leen di fàttali rek ne noob bi comme ni ngeen ko gisee nii basam mooy Muhammad ngeen gis ko nii ñu ngi ko bind ci miim adem dellu miim deel